ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi ñëwoon tey ziyaare si xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mbaye Mansour di ñaan yàlla mu yàgg fi te wér waxtaan ak moom nañ ko daan defee bari nañ fi ay tànk yàgg nañ ko it xam nañu kër gi it bu baax a baax sëriñ bi nag ku ñëw ci moom rek da ngay root mooy dana waxtaan ak yow dalal la wax la li nga xam ni moom mooy lim la war a wax li muy wax mooy nañu fexe réew mi am jàmm li muy wax mooy nañu fexe ñëpp ànd jubbu doon benn li muy wax mooy nañu liggéey li muy wax mooy nañu bañ a yàkkamti maanaam loolu lañ doon xaar ci moom loolu la ñu wax incha allah ci tànk yooyu la ñuy nekk. ginnaaw loolu peut-être ñu gis la ngay def tournée dem ci këru diine yi. loolu lan moo koy. mais lu ma yàgg def la xëy na dafa am foo tolluwaay boo xam ne boo ci tolloo rek boo jógee nit ñi yëg ko walla ñu commenté ko mais këru diine yi kër yëpp daanaka ba ma foog tàmbalee dem ak léegi yàgg na ñii mën na fanweeri at ñii mën na fukki at amu ci koo xam ne maa ngi lay seeti jamono ji te motul fukki at bu ñu tàmbalee seeti ak léegi. kon du lenn xëy na jamono ji moom moo tax boo seetee nit rek kilifa yi mu am luñ ci war a wax mais seet si kilifa yi daanaka lu la yokk la ndax ñoom boo ñëwee ci ñoom yiw rek nga fi mën a jëlee ndax nit ki boo xam ne boo ñëwee ci moom mu delloo la ci yàlla nga ñëw ci moom mu ñaanal la nga ñëw mu ñaanal réew mi ñaan fi jàmm dicte la loo xamante ni lu yokk réew mi loo xam ne da lay yokk kooku bu ma mënoon di ko def bés bu nekk dama koy def bés bu nekk ndax saa yooyu ñëwee ci ñoom boo génnee di nga xam ni am na lu yokk ci yow. da ngay dëggal sa taxawaayu chef de l'opposition wala. kooku yëpp dinañ ci waxtaanal xam nga am na loo xam ni bëgguma di ko wax ci jataay yu mel nii bëgguma di profiter ci ay situation di wax te nit ki war na fexe ba looy wax mu doon loo xam ni. xool nga ko xoolaat ko jàngat ko du booy waxit nga fexe wax loo xam ne jàpp nga ne dina amal njariñ réew mi amal njariñ askan wi nit ki warul wax pour boppam surtout bu nekkee responsable politique la donc am na gouvernement bu fi nekk ñu ngi liggéey am na ay actes yu ñu posé incha allah lépp dinañ ko jàngat wax ci li nga xam ne moom moo ci sunu xalaat la nga xam ne jàpp nañ ni baax na danañ ko wax la nga xam ne jàpp nañ ni buñ ko defee neneen dana gën a baax danañ ko wax la nga xam ne jàpp nañ ni tegul ci yoon danañ ko wax buñ ci tolloo mais am na loo xam ne jarut a yàkkamti.